nga son bi la laa si war a woy sax waa gàlle bi laa si war a woy quoi ndax sama premier son la te xam nga kenn xamaguma donc ñoom laa si war a woy kan laay commencé si son bi sax sama yaay moo gën a dof si gàlle bi te moo gën a rakkaat bi son bi xam nga sax fan laa war a commencé sama yaay bu mu demee Kaolack ba léegi gàlle bi dafa gën a jaxasoo waaw man waaw est-ce que baax na kan moo desaa sax ku ma war wax si kër gi nu fi mbaay kooku moom xaaral rek xaaral xam naa fi ma ko yóbbu ndax moom kaana la bi ma juddoo ba léegi ay wujj juboo fii laa ko gis na fi mbaay ak kan la kooku keneen ki nu mu tudd sax ayaa man nag li may wax nii dara baaxutu de macha allah. waa jànk say meuble lan la. du ko xam kaay dag ma wax la waa Gayen Seck de waaw ay waay ba du waddal lii sama kaw. lii dafa rafet di. da sa xol borul nag te yow dangaa ñàkk ki ñaar waaye nag kaay ma wax la ñu fi jaar waa Gayen Seck décor ñoo jaar fii yëpp ñaari xale jigéen yooyu nga xamante ni xolal am nañ jëkkër de waaye taluñu daraay góor ñoo jaar fii xam naa moom da ngay condamné ba mu mat rek ma yóbbu la fa. ñu jox la bu dàq bii. macha allah li rafet na trop sax. merci beaucoup lii kay xam nga lan laay def daaj la ma condamné ndànk lu ma am dugal ci bu ko defee nga yóbbu ma fa. ba di nga matal waaye ñooñu de loo am falal ak armoire. seen lépp a pare. waaw Maya moom jooy mi muy jooy si kër gi foog ma nokk si jooy muy jooy si kër gi moom foog ma nokk si loolu yëpp si son bi la bokk waaw couple bi laa jël gëm quoi kër gi lépp laa yee gëm sax gëm loolu yaa yow lu moo tax yow amoo savoir vivre yow la moo tax nga ñàkk xel yow da lay neex rek nga débarqué kër jàmbur yi nii yow la mooy sa problème yow. maag yow ay wax nag fan nga jaar Elimane ba mu la jëndal lii yëpp te leer na ma ne lii xaalis bu weex tàll la. est-ce que doo wax kaar macha allah yow lan la. dimbali ma xam nga ne man mënuma laa cat. fu ma ko jaarul dul fa jéeg yee jaar seen jëkkër yi. teg ko ci sama lafu sër wi jóg ca fajar loolu da laa def ah fii bën sëyee fi dox normal bu dul kii sëriñ ñoom kii danga ko dofoo nag. jànk nag kaa ñu wax am na loo xamante ne duma ci ànd ak yow de. muy lan. yow laa waxal de. Rose Nafi Mbaye laay seet. waaye dimbali ma nga naa ma ay Nafi Mbaye yaa ngi may fekk maa ngi sama projet bi yaa ngi may fekk may géem samay géem nga naa ma ay Nafi Mbaye Nafi Mbaye new fi. Nafi Mbaye. Nafi. déggoo new fi wala déggoo ñu léegi yuuxul wala man doomu maa fi nekk instant man waa gàlle bi sax yabuñu ma su may nekk di trap samay trap kenn du taxawaalu si ëtt bi yow ngay ñëw fii di fatt nit ñi naan da ngay wëraat. mën naa laa nangu lépp ba mu des sëriñtu sa jëkkër parce que dégg naa kat ñu ne góor bu lay defal. na la defal mu ànd ceeg sagoom bàkkaar gënul rëy nag mu defal la loo xamante ne nii. ànd ceeg sagoom. maanaam daal da ngaa bëgg a wax man dof laay sëyal daal ndax dama ko liggéey. ah da nga ko liggéey kay li nga fi wax nii kenn da nga koo liggéey. yow ku la gën a mën a sëriñtu daal yow mi liggéey sa yaay liggéey sa papa liggéey say mag yu góor ba loo leen wax ñu def ko. kaay yow foo jëm. xanaa neew ma Nafi neew fi. léegi Nafi Mbaye su fi newu sooy ñibbi doo ma ne yaa ngi dem da ngay jékki-jékki rek génn yow da lay neex nga ñëw si gaale bi jékki-jékki nga génnaat si gaale bi. osé bu ma énervé loo osé te nga jox ma foofu dara man jógoon na lu kër gi kenn ñëw te yoruma xaalis. maa lay jox dara man. osé jox ma dara ma téye ko ma jógoon na lu si ndax kër gi kenn ñëw fi su dul loolu soo ñëwatee si gaale bi yow soo fiy duggati woo ma tur bu ma dul wuyu woo ma tur bu ma bëggul wuyu jox ma dara foofu ma téye su nekkee mënoo maa jox après nga envoyé ma ko su nekkee yoroo fii liggéey. naa la ko yónnee. la ngay mer ndax kër gi fii ñëpp a réew ñu fiy ñëw réew nañ ñu leen di sees réew nañ kër gi ñëpp a nday réew. wala yow loolu du liggéey xaatim la. man samay mag baaxuñu moo tax ni ñoo bon. maa gën a bon goro nag man tamit samay goro dañoo bon moo tax ma leen di liggéey ay war ngaa yee kenn ci àddina te jiitu ca waxal leneen lu la fi andi man sax damaa waxul loolu lépp kaa bi du loolu asu baa ngi toj kër gi. fi mu ne nii daa joome ba dem na indi xale wu toll ni yaayam ak papaam andil ma ci kër ga nee na nag ilimaan la koy buux.
asuba ma wax loolu ci gémmañam yow nga dégg ko. waxu ko waaye man asumaa ko yar lu mu def xam naa ko xam nga goro woo yar asumaa ko yar ci sama loxo bii asu lu mu xalaat rek xam naa ko fi mu ne nii daa indi xale bi pour gonfale ko ci kaw ilimaan mu saxar mi ilimaan pour ilimaan takk ko waaye loolu du xeex bi mbër bu dul daanu mos nga koo gis ci àddina. leen de xamal naa la ko bis boo dof loo ba ilimaan takk xale bii defet xam nga defet gëntërëy lii. yow man xamee nga ma jël defet yow ba ma juddoo ci sama ndey ak sama baay ba tey ànd ak ilimaan mi muy neex ba tey xamee nga ma defet man may am defet man. lamb ji nii ban mbër nga mës a gis mu bëre ba jeexal bëre bañ na ko magal nga te daanuwut ban mbër la. ban mbër ti la tax. xoolal rek. manga. maay sëtu manga. du ma gëm naa loolu. du ma daanu maay sëtu manga bu ma naree am defet dem xoolal dugg ci teen baa ma jël ay biir sànni ko sama bopp ba seetlu guy. asuba mi dinaa jël defet ci moom. man yow laay wër. xale bi mu fi indi sax dama ko ragalut kii maa ko mën juróom-ñaari yoon. te ilimaan xoolal moo tax ma ne la gis nga affaire yi sëriñ ci la bokk fi nga koy takk. ay jànk ilimaan bu may xool yaram bi day daw wala loolu tayaange. moytul sa gàllaaj toj rek de. dajaleel baal wax ji te ñëw ma yóbbu la ci sekk gayeen décor mii nga xamante nu jéegu baax wuñ fi respecté ñoo ma tax moo gën li ngay lijjanti. moom dinaa ko lijjanti waaye daal bàyyil bu baax xel ci ma la wax moytul sa gàllaaj. baax na. aya maa ngi dem jëli sama ñaw bi te ñëw dégg nga du ma yàgg waa. foo jógee yow. sama ñëw laay jëli dañoo am ngénte njaxat mooy ngénte. yow la laa la waxoon. la laa la waxoon laa la wax. néew ma la woon 2 jours su ma fi ñëwee naa fekk xaalis bi. maa ngi koy lijjanti. ani xaalis bi yow da nga dof wala yow da nga yaakaar ni man. xool ma laa da nga dof wala da nga yaakaar ni da ngay divorcé. sigil nga xool ma yow da ngaa bëgg ñu muur la fi sapeur jël si la su ma fi ñëwaatee dinañ la muur sapeur moo lay jël si yaa ngi dégg. doo ma def dara waaye yow sof trop fu mu xaram bon ba bëgg a dee. Miss na nga def ay sant buur naka sa séjour ci kër gi ba neex na neexul gàtt. Miss la moo naqati ci kër gi ba kër gi waa naqati ci yow. di nga jàppee sama mag ji mel ni ku yor sa doomu 3 ans tëdd sa néeg boobu ni nongu ni dammeel ak buuram ba ko moom ci naaj bi booy yónnee na fi yónni boo bëggee togg mu nekk ci waañ bi di togg du juga ka daanu ak xale yow nga toog ne weddu weddaara ni dammeel pour lan foo ko teg na fi moom mooy mbaam bi ndax moo matadi manqué. Miss est-ce que xam nga ki ngay waxal. bu baax. déedéet xamuloo ko parce que man duma sa morom kër gi amoo fi dogal da nga dul jógee sa xaj ñëw bëgg dogal sama kër man duma sa morom xam nga kan mooy sa morom samay doom soo amee li ngay kaas wala lu la met da ngay dem nga wax ak ñoom mais pas ak man. dëgg la kon yow am nga ay doom. bu baax. jël na fi nag bëgg koo def sa liiru 3 ans foo bëgg a yónnee yónni ko boo bëggee togg bàyyi say doom ñun noo ŋaaral na fi di togg ak a yàq moo manqué mooy mbaam waaye dina xam ni sama yaay jurul doom ju manqué ak ju matadi loolu day dakk te maa koy réglé ba mu ne kocc ni koroj boo yaakaaree ni damay ñibbi ma damaa ñëw pour toog réglé kër gi gérer ko ba mu mat sama mag nekk ci en ordre di toog ci clim comme ñëpp lan la na fi mbay kenn xamatul lu muy ndirool naaj ba waañ ba pour lan fa doy moom mooy jéeg ju baax. kon yaay gu bon. waaye yow sa làmmiñ nga yow di ko tël-tëli lii du àdduna jéem leen nga respecté seen kilifa yi moo gën li ngeen def du àdduna. li ma bëgg dina fi am far force ni si naa bu na fi mbay amul fulla man rakkam ji ma am fulla nu maa bokk ak yow jataay. ndeysaan da nga di xale. loo may dégloo.
xam nga lu ma wax bu ma xëccaat yow dul kan nga ba ma génnee laa xam ne di nga ma topp dinaa la topp nga nekk fi di wax ay toj rek maa tay ndànk laa wax waxuma ndànk maa tay damay yuuxu yow mbaam rek nga yaay vrai mbaam bi yéen ñi jàpp Nafi Mbaye di ko torturer ngeen toog di seetaan kii jàpp Nafi Mbaye mel ni ku yor mbaam kii xoolal xam na lu mu def Nafi Mbaye sëriñtu ko ba mu toog dimbali ma sëyu Nafi Mbaye neen xamu ci may neen xamu ci omelette bis bu ñuul bi rek la sax ak sele ba yoon naa ko lijjanti xaw ma sax foo ñu toppee ba Duul. Nafi Mbaye ñëw lijjanti sax Kumba Nafi Mbaye naka mu ça va yaa ngi ci jàmm. ça va waa kër gi ma maanaam ani Aya Nafi Mbaye man li ngay wax nii yëpp waxuma ko yow laa doon xaar yaa ma fi bàyyi nii. lan moo xew Nafi Mbaye fan yii yëpp maa ngi lay wax miis mi takkal ko ay bagage am mu abal la kër gi miis mu ngi bëgg a ëppal. boobu ba tey jëloo si benn décision. lan la miis defati xam nga sànq man ak moom xam nga sànq man ak moom dañu nekk ci néeg bi di waxtaan. mu jékki saay ne ma damay dem ci Aya. wax ko ñetti dëgg ndax Aya bébéem la def di la yóndi di la manipuler. ma foog ni miis day foo miis yangari ñëw ba fii fekk fi Aya lu mu ko waxul da ko fàtte man heureusement dama ko topp pour déglu lu mu doon wax li mu ko waxi yëpp man dama rusu. léegi lu ko Aya def. noq ko yow xam nga ne Aya yooyu yëpp du ko ci fekk parce que moom yow la ciy seet bu du woon ak loolu kenn waxatu ko. man moo tax moom ma ciy seet miis daf maa seet wala daf maa rus bu ki yàppatul bay ba di ko yàpp ba daggub caqam miis gay rusatul Aya di ko rus pour quelle raison fan lay tegu gis nga jamono dafa toll foo xam ne bu la nit rusta tax toroxal ci kanamu xalifa général yow bul ko rusa toroxal ci kanamu xalifa général fa la àddina toll. man de fu mu ne nii xool ko ci bët sax mënatuma yow lii bu la fi fekkoon gëm naa ni kër gi sax dootoo fi nekk ndax gàcce. gis nga miis li mu nekkee nii man maa ko ci bàyyi te miis dafay ñibbi normal moom moo ñëw pour lijjanti nee na kër gi moom gone gu ndaw. boo ci gaaw de sa kër dina tas. mënu ko tas jàmm ji fi amoon moom. dina ko dindi ba mu set wecc. miis munu cee tas aucune réew na fuuy na. ñàkk naa xam boppam. man nu mu mel nii sax man miis la yow sa mag melul nii man mi gën a ndaw ci famille bi sax meluma nii moom mu ñëw ne moom moo koy mel. waaw parce que loolu la bëgg a gàddu. dañuy ral. Aya moo tooñ boppam. waay aka waroon na dóor ba bu ma ñëwee laajte ñu ne ma sapeur pompier ñëw na jël si ko yóbbu nañ ko. xam nga ne xajul ci kawam waaye yow yaa. daka waroon na dóor ba mu dee dadul moroomam léegi ane Aya. déggoo la man fu mu ne xaw ma sax fu mu jaar man damaa rus ba xool sax xaw ma mu ngi ci néegam xaw ma daa génn xaw ma man fu mu ne fii ma toog comme i boobu ba léegi. ok kon miis daal tey nii la sentir nii la ko def. nii la def yow laa. waa bébé. oui ma la sama mbarax tey loo ko gisee. bee dama lekk ba sonn gis nga fi nga tëdd nii. maa sax bougé. neex na. trop xam nga dama bëgg mboroxe. man de doomi bambara laa la fa woon. oh là là. sa mboroxe bi saf na. merci. waaw bébé. mais yow li nga ko jox sànq lan la. ah chocolat looy was. non mais affaire bi saf na. neex na. mais lii ànd naag bandité de. mais lii moom dama ko jox chaque jour. mbaa yëg nga ni was ci Sénégal man dong maa jig bi ko découvrir agum. en tout cas neex na de. yaa ko musa naan ci àddina de. xoolal li ma toog nii sama yaram bi xoolal nelaw rek. lépp a ngi glissé. oh. kenn du waaye yow nag bébé damaa bëggoon ñu kii ñu waxtaan tuuti rek. ci mbiri sama yaay yi suñu yaay sax laay wax ndax sa yaay sama yaay la du dëgg. waaw waxal maa ngi leen léegi fi ma tëdd nii daal. mun a wax bu ma jóg fi. baax na xam nga yow sama jëkkër nga. xëy na nag du neex a dégg wala rafetul ci waxin mais nag neexul ba neexul waaye loolu am te ma wax la ko ñu faj ko léegi moo gën nga koy déggee ca mbedd ma wala nga koy gisee feneen fu mu la neexee wut. xewati. sa yaay daal bébé fan yëpp ay xale yu góor yu ndaw yu tuuti de laa la wax parental yooyu
lay dajale di ko fat si néegam bi. tu la ferme laa la wax li nga génne sa gémmiñ gis nga boo ko génne wax damay da ngay dof te sama yaay dafay sa morom merde laa la wax yow sama yaay li muy def ak yow ci kër gi moo tax nga bëgg a venger wu sama yaay du sa morom est-ce que dégg nga li ma la wax na njëkk tey na mujj tey ngay wax ni sama yaay man kay duma ko waxati waa su ko kii doo ñëw ma eggale la sa raay boppam way sama ay man kii bu ma fi xojoon ma dee fu ma koy wax li ma ko wax daa rëy nag